kontaan nañ xale yi kontaan nañ maire bi mu ngi ñëw yéeg fi léegi parce que octobre rose dañu nekk am na ci yeneen xale yu jigéen yoo xam ne dañoo dagg seen ween yi am na ci ñeneen ñoo xamante ne dañoo am feebar pour ñu dem soin sax problème la am na ñoo xam ne ay sareet la ñuy jël maire bi yéegoon na fi expliqué woon leen na woon lépp man nag ma di leen wax ne leen lépp luñ ci am lépp soxlaw ma ci dara yéen man xam ngeen sama jikko Fall laa sant man duma lekk ay xaalisu malaat ak ñu feebar léegi nag Kumba Extension joxoon na leen 500 euros xale yi Kumba Extension joxoon na leen 500 euros Maria moo leen njëkkoon a jox 200 euros ci sama PayPal après bi ma gedde woon ket bi ci laa ko joxoon maire bi jotoon naa koo dugal 200 000 léegi nag Kumba jox na leen 500 euros ci semaine bële passé léegi xale yi amoon nañ nekkul sax xale yi kese ñoom ñi cancer ñëpp amoon nañ 500 euros fii ak buñ ko dollee ci 2 millions Mame Ndiaye mu nekk 2 millions yu tegal 500 euros presque 300 octobre bi nag li ci des bariwul léegi maire bi nga xamante ne moo fi ñëwoon am xale yoo xam ne dañoo amoon problème mu soin seen bët yi dañ koo opéré woon pour ñu dem sax faju problème la ak ki dëkk Touba te ñu daggoon ñaari ween yi te mu yéegoon fi ak ñeneen ñi nga xamante ne gigi tamit moom moo ma leen joxoon ñooñ tam dañoo am cancer suñuy mbokku jigéen lañ ñoo xam ne seen cër yi wàññi nañ ko pour ñu def soin sax problème la xale yi pour ñu dem sax duñu am oto bu leen yóbbu des fois saret moom moo leen di yóbbu nga defal leen lii kon dañ lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla boo gis loo ragal yàlla na lépp yokk Mame Ndiaye jox na xale yi 2 millions jot nañ ci egsi na ci octobre rose bi macha allah. léegi Mignon bu fekkee yaa ngi fi maire bi wuyu ma kii nag wuyu ma maire bi na ma sarax ngir yàlla nga ñëw nga yéeg parce que man tamit mënuma ñëw yor sama liggéey wàcc sonn di daw ci xale yoo xamante ne heure bu ma la woowee ne la ñëwal doo ñëw il faut que tamit nga ñëw comprendre nga jàppale ma nga ñëw parce que yow yaa am problème yaa ñëw nga diis ma sa soxla man maa ngi sacrifier liggéey wàcc mais heure bu ma taalee sama live du ma la gis déedéet. lii nii dafa metti yaa fi ñëw indi fi ay xale ne xale yi dañoo am problème comprendre nga génn man maa ngi ciy daw boobu ba tey maa ngi ciy sonn mais heure bu ma taalee sama live du ma la gis ñëwal nga def demande ma chérie yow tamit ñëwal tam nga def demande tey la 5 jours xaw ma 6 jours heure bu ma taalee sama live du ma la gis ñëwal nga dimbali ma nga dimbali sa bopp octobre bi léegi mu jeex te peut-être xale yi dañoo soxla soins yi xam nga fii Europe temps bi tam dafa xat déedéet. noonu dong la léegi ñii nii di yéeg nii ñan la kii yéeg nii kan la voilà yow bu dee man la dëgg la waaw man la Mignon compte bi lañ changé man la Mignon looloo tax kay mu ngi noonu fan yëpp maa ngi lay man la Mignon xam nga compte bi maa ngi lay wax dama ko jëndoon rek maa ngi ni damaa nekk ci live rek dëgg la Adamo xaaral waaw léegi mama maa ngi lay nuyu yow yaa fi indi woon xale léegi nga ñëw waaw nga taal sa vidéo nga wax du ma yëg sax yaa ngi live xam nga man daanaka chaque jour maa ngi ci hôpital yi dëgg la loolu moo tax wallaay du ma ko gis ba pare man tamit jànguma su fi sama xale yi nekkul duma xam nan laay duggee si ay live am defal ma moom vidéo bi taal ko vidéo ma gis xam dëgg la léegi maire bi moom moo yor léegi da ngay présenté wu pour ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi doog a ñëw ñu xam sa cas bi nga xam ne yow yaa ko fi indi woon. mais Rokhaya Fall waaw Ada maa ngi lay nuyu. maa ngi lay delloo ziar balaa maire bee présenté wu rek. waaw. léegi fii kat la. yow xoolal damaa bëgg nga fekkee lii Ada moo xaaral tëjal tuuti nga xool xale bi. waa ki nga xam ne moo ñi nga xam ne ñoom ñoo waral ket bi li tax ñu def octobre rose bi mu nekk weeru octobre ñii ñëpp dañoo amee cancer ñii ñëpp dañoo amee cancer pour ñu am ay soins sax problème la te ñii ñëpp Sénégal la ñu nekk. ñu si dos ñoo ngi si suuf su ma paree ñu wàcce. xoolal wàccal ma ba ci suuf xoolal xale yi xoolal ñii nga xam dañoo tëdd xoolal xale yi fi ñu tëdd. xaama wàcc wala ñu si suuf. xoolal xale yi fi ñu tëdd. pour ñu dem sax def soin dañuy am problème mu sax def soin. ay saret kenn laal ko kee moom day jooy rek. Rokhaya Fall daal lenn nga lay waxal mooy. lenn daal na la yàlla fay sa xol ci initiative bi nga jël. amiin Ada. parce que bëri na ñu naan Roxu dafa bon Roxu dafa soxor. Roxu daa eñaan Roxu day wax lu ñaaw mais wax ju ñaaw jëpp yaa ngi jëf sa digganteeg yàlla.
yaa ngi defal yàlla parce que yàlla lii la bëgg fekk ay nit ñu sonn lii leen aada xoola ñi xale yëpp ñoom ñoo am cancer xoola ñi tëdd man photo yi waaw bi ma ko nag buñ ci gisee jógee nag buñ ci jógee nag kii Rox il faut ñu yëkkati 1 million jox ñoo ngi si non bett. aada waaw non man cagnotte bi 10 millions laa jëm ak moom parce que ñi cancer dafa bari amaan na yeneen cas yoo xam ne ñooñu dañoo dagg seen weeni xaaral aada moo am na ci koo xam ne Touba la dëkk kooku ñaari ween yëpp la nekk amaan na tam ñeneen ñoo xamante ne benn association boo xamante ne ñu ngi tudd kii ñooñu tamit benn association boo xam ne ñoom la état bi reconnaître ñoom tam dañuy jàppale tam ñi cancer xaw ma nu mu tuddati fàtte naa ko association boobu te Marème Faye Sall jàppale woon leen dañoo cancer ñoom tam même ñooñu tam dama leen ci jox seen wàll ndax ñoom tam dañuy jël ay malade en charge comme ni maire bi di jëlee kon nag woo naa ñëpp bàyyiwuma kenn octobre rose dañu nekk nañ dimbali ñu cancer parce que réseaux sociaux yi nekkuñu fi rek pour nekk noonu rek di wax xam ngeen ne lii dafa metti te lii Sénégal la amee léegi moom daal Rox waaw li ma ci dolli di ko ci dolli waat daal mooy gàcce ngaalaama du ma def lu dul sant la gërëm la te ñëpp a kontaan ci yow ci initiative bi nga jël yaa ngi defal yàlla te lii di nga ci am yiw di nga ci am yàlla di nga ci am yonent bi nit ku baax nga Mame Ndiaye Savon mi génnee 2 millions teg ko ci taabal ji nag c'est pas donné à partout parce que nag 2 millions du ay jaaxaan nga yëkkati ko jël 2 millions dimbalee ko ay xale kon réew mi Mame Ndiaye ngi fiy def lu baax nit ki bu ngeen di wax ay défaut di ko xas dee leen wax yu baaxam nit ku baax la may leen ko ay kër ci commentaire bi ba mu ruus parce que 2 millions francs la yëkkati teg ko ci roqo-roqo ya ne ko def naa ci vidéo léegi ne ko jàppalee ko ñu feebar ñi la mu waxoon yëpp def na ko nit ku baax la Rox tamit mi ngi def liggéeyam ndax 10 millions la jëm ak malade yi Rox li ngay def nii yàlla nañ ci am yàlla am ci yonent bi lépp loo xamante ni bëgg nga ko yàlla na la ko yàlla defal amiin kontaan ci Mame Ndiaye Savon nag bëgg ci moom lool ci amiin teraanga ji mu yëkkati jagleel ko ñi muy 2 millions fekk ñu feebar nga fas déñ xoolal lii la yàlla bëgg lii la yonent bi bëgg fi mu nekk nii mooy defal yàlla mooy defal yonent bi tant que mi ngi def lii nag jàmm rek lay am ci réew mi léegi aada xaaral tuuti nga déglu maire bi mu wax la xale yi lan la ñuy jànkonteel léegi Mignon dañoo bëgg nga wax ñu situation xale yi ak yow lan nga nekk ci xale yi moom dafa jël benn kër nga nekk mu xale yi waaw ñun ñoo nekk malade yi nekk si Kambaaw waaw si Kambaaw lañ nekk ñun malade yi ñun ñëpp ci raison yi lañ jógee ñëw di faju si fii fii nag dafay am problème mu réseau moo tax foog ma yéegaat si xale yi bu dee si côté bi mag ñi nekkee day am problème mu réseau moo tax Rox fii dafay am problème réseau bu baax moo tax may daw waaw foofu dafay am problème réseau moo tax foog ma daw yéegaat. waa yéegal. Rox maa ngi lay dégg Mignon. waa léegi maire bi dafa jël initiative jël benn këram jël ko Fass Mbao di fa recevoir ñi nga xam ne dañoo am cancer ñiy jóge ci dëkk yi ci village yi ku ñëw dalay dalal këram xoolal ñii ñëpp feebar bi lañ amee xoolal bu ngeen gisee photo yi sax da ngeen tudd yàlla xoolal xale bu ndaw bi lii ñëpp a ko war a def parce que octobre rose dañu nekk ñëw leen ci ngeen profité ngeen defal yàlla xoolal maire bi xoolal xale yu ndaw yi tëdd xoolal lii ubbil sa micro Mignon ubbil sóoraale sa compte bi sóoraale sa compte bi mën na tëb de ak mën naa tëb Mignon am na yeneen photo yoo xam ne da ngeen di tudd yàlla léegi Mignon ñëwal nga wax initiative bi dañoo nekk octobre rose waaw ni ñu leen jëlee mooy man dama am feebaru cancer di traité wu cancer léegi sama morom bi ma daan àndal di traité wu dugal leen numéro bi
numéro cagnotte bi dugal leen ko. lii sama morom ma daan àndal daan traité wu si hôpital Dantec. dugalal numéro bi. bul dugal numéro bi. Mignon ñëwal non Mignon. waa kay dugal numéro am na numéro boo xam ne moom mooy numéro cagnotte bi. waa kay moom laa koy wax waa. moom laa koy wax waa. ma ne sama morom yi ma àndaloon di faju si hôpital Dantec. waa kay dañ doon jóge ci région yi daan fa faju si léegi nag duñu am fu ñu dal. bu ñu ñëwee si hôpital buntu hôpital bu guddi jotee fa la ñuy fanaan maanaam malade bi war a def radiothérapie day génn fanaan ci biti. parce que hôpital bi enterré wu ko malade bi def somyo tamit bu defee somyo pare day dem ci biti ba semaine am delsi mu delsiwaat ci biir hôpital bi. léegi nag ci biir loolu nag bu ñu waree passement tamit dañuy dugg si ci biir hôpital bi def passement mais bu guddee dañuy fanaani si biti. léegi nag si biir loolu ma waxtaan ak sama mag bu góor bu nekk si Gambaaw ne ko dama bëgg nga dimbali ma sama morom yi amul fu ñu dal di ànd ak man di fanaan si fii sama mag bi nangul ñu ko jox ñu saalam chaque jour dañuy jógee Dantec ñëw dal fa bu bët setee mu joxaat ñu paas ñu delluwaat ñu nekk si noonu ba maladie ëpp ñu doole mu jëlal ñu appartement biir si Gambaaw di fay 150 000 par weer yàlla def cancer song ko moom tamit 3 weer rek la am ak moom mu gaañu man ma des ak maladie. léegi nag comme ñun suñu papa moo amoon cancer moo tax cancer dafa xaw a bari suñu biir léegi bi mu gaañoo nag man ma des ak maladie ma desee ak maladie ñu dem ba kër gi nga xam ne moom fa la ñu bàyyi woon ñu yoreel borom kër gi xaalis borom kër gi génne ñu dem mbaar ci côté géeju Thiaré Azur ñun ñooy malade yi nekkoon ci géeju Thiaré Azur daawaati jéeg octobre daawaati jéeg am na 2 at si ren. léegi nag si lañ tourné waat vidéo ak Pape Niang social ak Fadel Dakar Buzz ñu am kër gi bu ñu amee kër gi nag ci lu ñu bonne volonté yi doon jàppale ñu nekk fi man ak ñoom xale mag képp koo xam ne yaa ngi traité wu cancer te amoo foo dal rek da ngay ñëw dal si fii boo xëyee di dem hôpital. waa kay boo xasee ba dal fi nag lépp ñun ñoo koy def dañuy xëy dem di majjaali si marché yi pour lu ñuy fajoo lépp lu ñu fajoo rek si marché yi lañ ko amee wala ñu tourné vidéo bonne volonté yi jàppale ñu pour ñu mën a faju si la ñuy lekk si la ñuy fay location kër gi 450 000 la 3 appartements lañ nekk ñun. nii dafa am ay xale yi nga xam ne ñu ngi dalal jàmm nii ndax bu dee dañuy ñëw si kër gi di war a def somyo chaque jour dañuy dem te ñoom seen somyo 5 jours la du may am paas di leen dugal oto ñuy dem moo tax dama leen di wax nañ leen téye foofu ba somyo yi mat ñu soog leen a bàyyi ñu ñëw waaw loolu daal moo waral kër gi. léegi. waaw. xale yaa ngi noonu yéen ñëpp gis ngeen ko te dañoo nekk octobre rose muy feebaru cancer boo xamante ne mu ngi def ñu bëri ñu ngi ci am ay problème suñuy mbokk xale yu jigéen man gis naa photo yoo xamante ne man damaa choqué wu photo yi ñemewu ma koo wane sax